يا قادر يا مقتدر يا من إليه جوده يبتدر ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت الفطر فوق الصوم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. بسم الإله قد بدأت راجيا منه تعالى أن أكون ناجيا. بسم الإله قد بدأت راجيا منه تعالى أن أكون ناجيا. سبحانه ربا بأهل بدره رفع دين المصطفى ذي القدر ما way fi way wu daw réewam te xaalu ngeen xam ne booba léegi maa ngi xaalu ma way fi way wu daw yaram te xaalu ngeen xam ne booba léegi maa ngi xaalu saa xaal ji mos la dañ xanaa léeg-léeg mu giif ba ma ko xamee ba léegi daa koy gën a xiif leeram gi moo ma gann maa ngi tartari ngir am jëmmam ji moo waral mooy fërfëri way naa ko penku dellu way ko soowu saalum ba gànnaar maa ngi toog ne xewwu way naa ko penku dellu way ko soowu saalum ba gànnaar maa ngi toog ne xewwu wër naa ko penku dellu wër ko soowu saalum ba gànnaar maa ngi toog ne xewwu maa ngi ne xewwu xol bi yëg na waaja kon maa ngi tuuru waat di way sun waaja yaa ummu lawliyaa wal anbiyaa xalam sa jëmm day waral fanaa xalam sa jëmm day ma yegg wilaaya te day waral sa tur wi siiw ca gaaya ki may wayal xam ngeen ko maam Aïssa la ummul muridullaahi mooy borom du la saa xol bi tooy na saa yaram wi faf di daw ngir ni ko ndaw ñi dëgmalee booleeg di daw e waayu Cheikhuna al Qadim jàmbaar ja ndaw ñaa ngi ñëw yow yaay boroomi daraja e waayu Cheikh Ibra Fall yaaram bi niital nu Mbàkke bu nu réer si àll bi xam naa ne yaa man penku yaa man soowu saalum ba gànnaar fépp yaa ko taw xam naa ko dara nekk yaa ko daraal saa wax ji wér na wóor na Cheikh Ibra Fall waaju xamul ku ràññee xam na mama su gaawaan fa mu nekk wéet na yaa man ci suuf yaa man ci kaw doo seen morom ku weddi saa wax ji le xol ba am na góom ne soxna Faati Ja ma mësta jeng ne woon na ëhlu Mbàkke mooy seen sang defar nga waa gaawaan defar waa Tuuba ak wandu la yow yaay boroomu Tuuba kuy wax ci yow lu baax dafay faf baaxle kuy jéem a wax safaan ba dootu baaxle yaa baax di baaxle yaa fi yor lu baax li te mooy xasiida ak kafe yaa fi rawle sa kër gi am na Bamba am na Cheikh Rafal am ay xasiida ku fa ñëw dolleeku xaal sa ndaw ji ñëpp wax nañ yow yaa leen yitteel sa kër gi fees na dell yaa ko barkeel waame nga yaa di taw bu àndul ak noor di la jëfal fooq na ay junniy koor bàq bi tooy na xipp ñëw leen wàqi ab diir sa gerte ñor nga daal di déqi jëmmat si leen déq si leen woonaa leen di jàllu léegi yépp moo man na leen mboolem ñu baax ña naan ca leeri xëy bu ya kenn yebbu ko mbàkkoon ñu mel ni kël bu ya yéen ñi nelaw jóg leen ma wan leen Aïssa mii laa di wax nuroowul ak mais Aïssatun bintu Xadimal Mustafa mii laa di wax amul morom du fii du faa durus xasiida yi te addi yàlla ko yayoo nga ko ngir yaay borom xam naa ko këram nga day dàq lu bon bam sori ko moo tax ku fay durus xasiida yëg nga ko maam astu gaawaan yaa waral seytaane mer mboolem lu iblis tabaxoon xëy nga ko far yaa dàq seytaane mu daw ne meng yaa tax ba nuy durus di aaluy ming yaa tax mu jóg di daw di njaab ni ak golo tey jii ku bañ soxla si wuute woo golo gaa yi la dar sa leer gi moo leen gann ba tax amuñ sago ci yow yaay ngann soxna si yaanu woon lu tax nu yem fi yow nangul du suñ jëf yi te yàlla nan sax fi yow maama Isa ku nuy fexeel joggil nu ko bu dee ku nuy xañ sa jëmm jàggil nu ko yaa jar di jooy ba suñu bët yi muuru yaa sopp Seex Ibra Faal maam sa wuru yaa gëm borom Tuubaa te yaa ko bëgg xubbul xadimi yaa ko doon yaa màgg yaa seetlu xol sa xel ma daawul jàdd jublu feneen fu dul si moom yaa dëddu xam naa ne Bàmba moo la jox meloom ya loola waral nga daa jëfee jëfeem ya yàlla nag nu yiir yàlla nag nu aar yàlla nag nu yor ba faw yàlla na nu am ci yow cër xam naa ne man joxaane yaa ma baaxal ba ma la xamee ba léegi danga maa jaaxal ak sax ku dul man gaa yi gëm la xam nañ loola waral ñu fuuyi yaa am sañ-sañ ma dellu ñaan ci barke Seex Ibra Faal suñu jógee fii yàlla nan dollee ko xaal ak gaa yi lay topp di bëgg koy jëfal nun ñëpp yàlla na nga nu boole faf teral amina amin barke Seex Bamba ak barke Seex Ibra Faal lampam ba taxawlu naa Abdul Ahad Joxaane moo doon fi woy mama sumam gaawaani taxawlu naa Abdul Ahad Joxaane moo doon fi woy mama sumam gaawaani subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillah. يا قادر يا مقتدر يا من إليه جوده يبتدر ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت الفطر فوق الصوم.